Cheikh Sidil Mountakha naa ko wax ni ko pour mu wax Macky bu ñu demoon ba may jàpp itam nañu ma def résidence surveillée Porokhane ndax bu ñu ma yóbboo ci kaso yi moom dëkk bi day yëngu ndax maa nekk fépp ci kaso yi foo dem laa ilaha illallah jàng fa bu ñu demee ba jàpp ma mun te ñàkk nañ ma def résidence surveillée jàmm ni ñooy lu ko mooy rek baj day bari non non dinaa ko wax sëñ bi nee naa ko nel Macky bu fekkee dara desu ci lu dul jàpp nañ ñu yóbbu Porokhane def na résidence surveillée Macky sax ma digg naan kii day farcé rek mais farcé wu ma de waxoon naa fi Ablaye Wade fexe leen ba ma jàpp ma fexe leen nu ñu ma jàppee te du ma rey nit du ma agressé kenn du ma kii fexe leen nu ngeen ma jàppee vraiment tey de état sax moom dañoo bu leen neexee sax ñu jàpp lu ma bitim réew bu leen neexee waaye na jàpp gi am rek mais bu koy neen bu kenn dama rey nit mbaa dama wut drogue bu kenn wax loolu nee na nañ ne rek daa bëgg ku ko jàpp ku ma fi jàppoon it doo ma yóbbu 100 mètres parce que ba ma fa yóbboo coole day bari foofa ay Modou Kara ka fa nekk xaw ma kaso ba may yóbbu waaye bu mu doon kaso yi waaw xanaa ñu def ma résidence surveillée fële Porokhane waaw kon jàmm ni ñooy moom ndax suñ mënta xàdd na bu ko kenn fekk fi naan dara waaye bu dul loolu daal ndax te bu ma tëb di wax di sànni de am na ñoo xam ne dañuy am yu ñuy jéem Macky di leen calmer yooyu yëpp yëg naa ko man maa ngi fépp am na ñoo xam ne day am yu ñuy jéem Macky di leen calmer jorul sama leen di calmer man ne leen a bàyyi rek fii boo ñëwee yaa ngi fi fekk birazuman barazani birazuman yu barizul mun waaw